jërëjëf mbokk yi ni seetaan yëpp. waaw tey da ngeen a indi lu am solo ni ngeen baaxoo indi lu am solo. mooy indi lenn ci nettali mbindi sëñ bi ay nettaleem ci tukkib géej gi. wax nga ko léegi day tukki bu yaatu. di tukki bu rëy. di tukki boo xam ne waxaloon na boppam ne yàlla na ma yàlla musaloon ci ñàkk gee am bañ ngee am. te loolu da ko doon nettalil boppam. fi mu jaar am ci mag ñu ko yëngu. da ko bàkke loolu metti na. mu ne ko waaye maa ngi muslu woon yàlla ci bañ ngee am. ñi koy nett léegi ñi ko bindit ci moom lañ koy jëlee. ndax moom tawféex ji ci am mooy surtout fi jamono toll. sëñ bi da ko bindal boppam. ba noppi nettaliwaat ko ndax lim ci bind. tukki bi xajul ci ab téere. moo tax léegi-léegi lenn la doon ab téere. lenn li nekk ay bayit yoo xam ne da ko nos ci ay xasiida. nettali ci yoon wi boppam. tudd dëkk yi it nag di tudd dëkk yi di ko tuddal boppam. loolu melokaan bu bari la. ndax fi ne boo demee tey Cheikh Mouhamadul Bachir. téere bi tudd alminanul baaxil xadiim. nettali na ci tukki bi. nettali bu yaatu. te loolu it mooy dellusiwaat ci nettali sëriñ bi. sëñ Mouhamadou Lamine Diop a dégg nii. boo demee ci Irwa u Nadim nettali na ko. boo demee ci sëñ Moulay Bousso. am na xasida yum ca nettali bi ixraaju xutbul asr. moom it andi na ca yoonu géej gi. boo demee ci sëñ Abdul Karim Touré ci mag ñi la boon. say xiixat xaabalal xokaamu fan tasharu nettali ci moom it ba jàkkaarloo gi sëñ bi jàkkaarloo góor na mu andi ko ci. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi moom it nettali na ko tàmbalee ko ci Jolof xarajta min Jolofin lillahi fi safarin. nettali yu bari la sëñ Mouhamadou Lamine Bara ibnu Cheikhul Khadim mooy bind na ci siira bi maanaam bind ci sëñ bi bind ci alxayba bi ci tukki bi. am na benn naar boo xam ne bind na téere bu alxaybatul baxriya moom it andi na ko ci boo demee ci karaamal Cheikh Ahmadul Miski am na lu ñu ci laal. kon dafay mel ni daal bari na yu baree bari ñoo xam ne bind nañ jëme ci jëmmi tukki bi. te bu dee ko mel ni sëñ Moulay Bousso sëñ bi da ko nettali boppam ak ñeneen ñoo xam ne sëñ bee leen ko nettali sëñ Modou Khari Bousso moom sëñ Massamba Fati moom sëriñ Bousso bi moom sëñ bee ko nettali boppam nga xam nettali na ko ba mu fukki nettali ak ñeent yoo xam ne dana ko kaay ma nettali leen sama digganteeg nasaraan bi loolu lu ñu yaxal la kon yu bari la kon nag ñu jël ci tey nag tomb yoo xam ne moom day bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci tukki bi bañ a jaar ca sabab yaag yooyu ñëw rek directement ci sëñ bi ni mu tàmbalee moom tukki bi ndax béréb bi mu jógee moo ko tuddal boppam muy dëkk bi tuddi Mbacke Bari. Mbacke Bari bi sëñ bi jógee Touba Mbacke Bari la dem. yàggu fa nag ndax 29 mars la fa dem. ci 1895 war a doon bisu gaaw. war a doon ñaari fan ci weeru Suwaal muy aw kori la dem Mbacke Bari def fa aw kori aw diggi aw tabaski tamxarit diggi gàmmo mooy màggal gi mooy weeru safar bi. benn yoon la fi ñëwaat muy bi ñëwee Mbàkke di jàll ci sëriñ bu soobee bi mu sañcee Mbàkke Bari nag fekk dayaale woon naag boroomam ci Daarul Xudduus gisanteeg yonent bi alayhi salaatu salaam ba jot ndigalul waaj nag dékku natt bi te Tuubaa bekk ci béréb yi suñu borom aar ba won ko ne ko lor du la fi fekk mu génn Touba dem Mbacke Bari loolu moo indi Mbacke Bari gi sëñ bi jóge fi bu dee ci datu tubaab bi 10 août 1895 mooy départu dem Mbacke Bari bokkul bu dee parcours bi 10 août la fi jóge mais exil bi moom 21 septembre la tàmbali parce que le 21 septembre la fi jóge la dugg ci géej gi waaye li tàmbalee muy départ rek ci yoonu suuf wi Mbacke Bari la jóge loolu it li tax mu nettali ko bopp dana feeñ ci biir nettali bi xam nga bi mu sañcee Mbacke Bari ne fa 29 mars avril mai buur ba Jolof di Samba Laobé Penda dafa jébbalu ci Serigne Touba bàyyi xel ne nag bi tubaab bi rëttalee réew mi gërbal doomi soxna yi ceddo yi da ci am ñu dem jébbalu ci Serigne Touba loolu bokk na ci rapport bi Méridien doon riir pour won ko ne ko da ngay yëngal Bawal ak Kajoor ak Waalo loolu li ko indi mooy doomi ceddo yi daw làqatu Serigne Touba ndax jébbalu Samba Laobé Penda dafa sogee nasaraan te jébbalu gi dafa am confirmation
ndax dafa sàkku ci sëñ bi am dénk sëñ Tuubaa dénk ko dénk boo xam ne bu yaatu la siiw na lool waaw kon loolu day wone ne loolu am na moo waral nag bi xew-xew bi amee nag moom mu waxal boppam départ am xam nga dañuy wax rabi'a safar ñeenti fan ci weeru safar li tax ñu di ko tudd dafa ñëw ci mbindum sëñ bi fekki dafa nekk wàccaayam waaye dafa am téere bu tudd jazaa'u shakuur al atuuf fii jawaabi Abdul Latif moom it sëñ bi andi na ci tukkib géej gi wax naa la léegi na la lenn li ci ab téere lenn ay abyaat la ay bayit yoo xam ne da ko nos lu mel ni ay yasa min ni laa inda jeewali nettali na ci béréb mi mu jaar lu mel ni aadanil baaqi am na lu mu ci nettali am na beneen xasida boo xam ne dafay tudd Masaalikul Jinaan bu bokkul ak bii mu wax ci tasawuf am na lu mu ci nettali ak yeneen bayit yu séddalikoo yoo xam ne da ngay dem rek yam ci léegi-léegi mu tënke ko ci ay xasaa itam wax ci tukki bi waaye départ bi dafa wax moom wàccaay bi muy gaaw bi ci jëkk Jazaa'u Shakuur bii nag di téere bi ba mu koy wax da ko wax ne fa haasa tahaddusun bi ba'di ni'ami rabbil alamin shukran lahu ta'ala ala kawni qadim al haadi al amin mu ne lii moom ab nettali la lenn la ci nettali xéewali yàlla ci sant ko ci yéem ma defal ci doon gi ma doon xaadimu rasul nattu la waaye moom nee na sant yàlla la ci doon gi ma sama borom def ma nekk xaadimul haadil amin muy kii liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam ka ko doon laaj nag tax mu wax ko ne ko i'lam ayyuha al haqq as-salih kafaana allahu taala dara la kullu taalih yow mbokk mu baax mii yàlla nu yàlla fegal lépp luy loraange inni naka man Ahmadou Bamba xarajtu génn na kon moom moo waxal boppam inni xarajtu yawma sabti rabi'a safar ama jaysashin min ad-daari allati banaytuha fi ardu Jolof ba'dama atatni barawatu amiri Ndar alladi jara bayni ma jara baynahu min al-qadar dana génn naa gaaw weeru safar wi dafa teru rek mu jot ndigalul na weer wi ci la nattu bi tàmbali ci la tukki bi tàmbali ca ñeenti fan ya moom mu waaj moo tax bi muy bind mu ne génn naa ñeenti fan loolu mu indi ñeenti fan yi safar ndax ca la waaj ngir Bàmba rabi'u safar la waaj kon mu jot ndigal nag ne bis bi du ñeenti fan yi moo waral nag mu néggadi ko waaye moom ñeenti fan yi la waajoon moo tax mu ne génn naa gaaw ñeenti fan ndax ca la jëloon décision ba waaj fan laa jógoon min daari lati banaytuha fi ardu Jolof ci sama kër ga nga xam ne maa ngi ko sanc ca Jolof kañ la loolu am baax dama atani barawatu amiri Ndar kon loolu moo lay tegtal convocation bi ñëw ci moom ndax dana ginnaaw bi ma jotee leetar bi bàyyi ko ci amiru Ndar muy ka nekkoon Ndar leetar boobu fa jógee nag ca la dox sama digganteeg ka ma ko yónnee ci dogalub yàlla kon ab dogal la nee na la dox sama digganteeg moom gouverneur général nee na li dox sama digganteeg moom dogalub yàlla mu ne nag ginnaaw ba ma génnee nag wa laqaytu wazirahu alladi jamaa jaysahu ila tilka daari al mabniya li taxalumi wa taalim ensuite dalika al yawm fi mawdi'in yuqaalu lahu jeewali mu ne ba ma jógee nag maa nga dajeeg ndaw lam yónni woon kon da ngay yëg ne espèce yi sëñ bi dafa dajeeg ñoom mais fekkuñu ko Mbàkke Bari waaye jotoon nañ ordre jël si ko Mbàkke Bari waaye bi maam Cerno demee ba wax yónnee bi ko sëñ bi yónnee xam nga meroon na sax ndax Cheikh Abdoul Bachir nee na dafa mer moom góornóor parce que dañ ko waxoon ne ko sëñ bu ni ñëw wala bu ñëwee it li ngay digle du ko def du la respecté wu la bi sëñ bi yëgee ne loolu toll na noonu nag ci la waxee ne comme toll na noonu nag kon naa waaj ñëw dem moo waral bi soldaar yi bi ñu jotee seen télégramme ñu xaar sëñ bi jeewal ndax campement la moo tax mu ne ma dajeeg ndaw yam yónni woon yooru gaawu ci béréb bu ñuy wax jeewal kon sëñ bi tuddal na boppam njëlbeenu daje gi ca jeewal kon yoor la dajeeg tubaab bi muy bis bii nii màggal di fukki fan ak juróom-ñett doon 10 août di gaawu yoor bii la sëñ Tuubaa jëkk a jàmmaarloo ak espèces yi nga xam ne takk nañ ab xare jot ordre ci fuñ ko fekk ñu taal dëkk ba rey doo ngay jàpp mu ne maa dajeeg ñoom nag fii mawdi xam yuqaalu lahu jeewal laa dajeeg ñoom loolu kon am na xew-xew bu ci am ba tax mu wax mu ne ginnaaw ba nag wa tafaaraq na boo xëy de liqaa'inaa bi idnillaahi taala al alim wa bittu hunaalika
laylatul ahad ginnaaw ban dajee nag foofee laa fanaan kon sëñ bi moom saxal na ne dafa fanaan jeewal te tubaab yi bëgguñu woon sëñ Tuubaa fanaan jeewal loolu andi woon na ab daje bu war a xew ci diggante tubaab bi ak sëriñ bi waaye boo demee ci geneen xasida day wax ne giñ ñaa ci yàlla ca jeewal laa tàggoog tubaab bi ci àndiinu ba sayir lañ ànd waaye tàggoo ci baatin te jëluma genn gànnaay loolu it mbindam la billaahi faaraqtu nasaara jeewali wa gayrihim qat an bila tanaawuli mooy yoruma benn gànnaay jàmmaarloogu ma ak ñoom te tàggoo nañ loolu it moo ko nettali boppam ca jeewal googu ndax milieu bu ci nekk dafa am lu fay xew tam bind ko jeewal it la wax ne ca laa saytaane naagoo ci man daw ma te mënatumaa yàqal ay yasa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadatuhu bi yaawali te loolu suñ ceddo da ko jële ci xasida ci aaya bi nga xam ne suñ borom da caa saxal ne sama jaam bi dëgg seytaane mënu koo yàqal iblis ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanu loolu wax na ko yàqkat bi na ko sama gaa yi sa baaraam jotu leen mënoo leen a yàqal mu jël alif ko jëkk googee nag na ay yasa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali ba muy jeexal xasida gi it ca laysa laka alayhim sultaanu noonu nga mu ne naajaytuhu bi yaa nasiru yaawali ka faytani iblisa inda jeewali kon yàllaa ko fegal iblis ca jeewal kon loolu lu sax la mu fanaanal boppam mu wax ne saxaan fanaan naa fu bittu hunaalika laylatal ahad bi izni man huwa allahu taala al ahad ci ndigalul yàlla nag lépp mi ngi koy delloo yàlla ci ndigalul yàlla laa fa fanaane ndax tubaab bi mu nee ko ordre bi ñu jot mooy doo yenn doo fanaan da leen a laaj ne leen ku leen jox ndigal ñu ne ko góornóor mu ne man ki ma jox ndigal mooy ka ko sàkk sant ma sant ko mu bañ ma di ko jëfee nee na naa fanaan allahu akbar tey mel na moom ñu cercle ko yori fetal ba noppi jot ndigal ndax góornóor a ko jël si woon Leclerc kon jotoon na ordre waaye nee na man ma jot ndigalul yàlla sama borom nag ci fanaan kon insisté wu dara ci lu mel noonu mu ne ba ma fanaanee nag guddig dibéer ga ginnaaw ba ma jullee suba nag war taxatu mi no baax la salaati subh wa ana yow mi si attulul quran wa usalli ala man salatu alayhi ajallu rek ba ma jullee suba ba noppi nag muy dibéer ji laa jóg nag takk di jàng alquran di julli ci yonente bi alayhi salatu wasalaam fan laa jëm wa xiltu fi xariyatul musamma bi kokki nee na ba ma fa jógee it maa ñëwal sama bopp kokki kon bi mu jógee Louga kokki la ñëw daal di Seyxil Muxtaar bi mu jógee jeewal kokki la ñëw nee na kokki mooy kër Seex Muxtaar sëñ Muxtaar moomu Seex Sidi Muxtaar moomu nag sëñ Tuubaa nee na jamono boobu moo nekkoon sayyidu kullu man kaana fi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ardillahi taala Kajoor fa la jaar nee na te jamonoom mooy sangub Kajoor sëriñ bi nee na kokki la jaar kokki it bi mu ñëwee xam ngeen ne dafa yendu nekk fa ba mu guddi ba guddi gi sori lool mu jóg nag nee na fa laa tàmbalee nag nas xasida gi tudd asma ahlu badrin fa la ko tàmbalee bi guddi gi soree nag ci la jóg moom sëriñ moo ko waxal boppam loolu nee na ma nas xasida gi tudd asma ahlu badrin yàlla na ngërëmul yàlla nekk ci ñoom ñaanal leen daal dina moo ma fegal lépp luy wor ak loru nee na nag ma jóg nag wuti béréb ba lay di tudd Louga nee na ba may dem nag egg fa waxtu woo xam ne boobu fajare ngi bëgg a jot nee na fa laa jullee it takkusaan waaye waxtu wi may dem nag jëm Louga nee na yàlla saa ngi mësëy di taw ndox mu ndaw mu sew maa ngi ànd ak aw nit waaye maa ngi mel ni ko ànd ak kenn nga xam ne gisutul keneen ku mu àndal loolu moo ko waxal boppam mu waxal boppam ne wa saraytu min tilka al qaryati al mubaraka ma kasirin min annas wa kafa ma kasirin min annas wa ka anni ma sayartu bila musharik may dem damaa mel ni koo xam ne maa ngi ànd ak aw nit ñu bari topp nañ ma ndax ñu ko gàngoor gi àndoon ak moom waaye nee na maa ngi dox nag ka anni sayartu bila musharik ba may dox maa ngi mel ni ko àndut ak kenn kon moom wétali ko yàlla boromam subhanahu wa taala la def nee na ba ma jullee takkusaan nag ca laa dugg saxaar kon takkusaan Louga la ko fekk kon bàyyil xel ne 10 la jóg waaye fii de mi ngi ci 12 ndax alterné la ñaari fan te benn bis ma yu ñu ko woon nee na nag bu waxal boppam ne ba mu jullee takkusaan ba noppi nag wa sallaytu salaat al asr inda safinati al bar li wajhi llahi taala la si jaadali bil bar
wa daxaltu safina allati sabaxtu fiha bi xawli ba ma jullee takkusaan ba dugg nag ca gaal ga nag nee na ca laa tàmbalee di sabbal suñu borom ci saxaar sa ca saxaar gi nee na la tam bu ne safinatul bar moom mooy gaal bu waxee nag safinatul bar mooy bato bi waaye bu waxee bu géej bu jéeri ji moom gaal gi la kii bi la ciy jublu gaal jéeri gi saxaar gi la ciy jublu moom la ci mooy safinatul bar mooy gaal jéeri ba mu ca tàbbee rek la tàmbalee di wax ne subhaana man fil barri wal bahri maa ajiral jawaarihu kullan jamaa subhaana man li jaada bi safina fii xidmati li saaxibil madina foofu it ab sew da ci am ndax moom gaal gi ñu ko doon yóbboo nee na maa ngi tudd sellu yàlla gi nga xam ne dikke na ma ci gaal goo xam ne waxtu yu may nekk di liggéeyal yonente bi alayhi salaam kon foofu kon dàq na liñ ne sëñ Touba moom dañ koo jàpp parce que mel na ni tubaab bi arrestation lañ def wax ne dañ ko arrêté loolu it da koo weddi ci bayit woo xam ne dafa saxal ne képp ku jàpp ne dañ maa jàpp prisonnier la yow ku réer nga man ku yombal lu jafe la dalla ladi xad zannani asira xayru lasi yu yassirul asira ki ma jàppe kun jàpp moom nee na dof la man maay ki yombal lu jafe nga xam ne li dëgër maa koy nooyal bokkul ak ba mu koy tontuwaat ci assiru mahal abrari xiina assiru wa zanna al ida anni hunaka assiru maa ngi dox ànd ak gaañu baax ni noonu yi jàpp ne kun jàpp la kon wonal na ne loolu du ak jàpp ci moom mu ne it ba mu duggee saxaar jógee Louga fan la jëm Ndar wa xarajtu min as-safinati qubayla al-maghrib wa nasaltu fii daari adxalani fi al-mugharrib wa makasu fii tilka daar baqiyat safar wa rabiul awwal ba ma ñëwee waxtu timis bi timis di jege si laak si Ndar ci altine ji war a doon ñaar fukki fan ci weeru safar 38 jours la fa defit ndax nee na ginnaaw def la def ca weer wa ñaar fukki fan yi weeru màggal bi day jeex gàmm gi taru ba mu des ñaari fan kon fukki fan boo ca boolee ñaar fukki fan ak juróom-ñett day nekk fanweer ak juróom-ñett mooy 38 jours la sëñ Tuubaa def Ndar la def biir Ndar moom la ko fa tubaab bi téye ca Ndar ndax xam nga la 12 août la fa ñëw 5 septembre mooy procès bi mooy jour àtte bi waaye kon boo xoolee te bu noppee nekkaat dafa ba le 18 kon wanee na ne le 19 jëm fay jógee kon wanee na ne moom ñeent fukki fan yu manqué ñaar yooyu mu wax boo jàppee dat boobu loolu lay tollool mu ne it ba mu des ilaa yow may ni yowmal xamiisi wal jumaa yemu ci da ko bañ ba tudd bis ya muy bisu alxames ak ajjuma mu ne it ma génn ca foofee nga xam ne nag ca huile boobu nga xam ne falaa nose woon asma ahlu badrin taalifaat fa nag ñaari téere yoo xam ne ay muqaddime la tudd ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofee fa Ndar nag sax gam fa sax da caa wéralal boppam lu baree bari loo xam ne lu ci nekk mbindam da koy indiwaat ba tey ndax bu fekkee ne dafa ñëw Ndar tubaab bi teg ko ay tuuma ba noppi wutaluñ ko benn avocat bu koy plaider te yaakaar naa mën nañoo gën a xóotal gëstu bi sëñ Ceddo waaye sëñ Touba def na acte ci bureau gouverneur ci jour jugement bi waaye ba léegi bureau Ndar moom ñaari baat la fa sëñ bi wax ñaari baat benn bi bi mu ñëwee sànni der bi julli ba sëlmal laaj na kan moo ma woo ci yéen moo ko laajal boppam te bi mu ne kan moo ma woo ci yéen kenn desul ca bureau ba ñëpp a daw génn loolu sëñ Mouhamadul Mamoun Niang nee na ma gas baat nettali na ko ci kër sëñ Abdou Lahad kër sëñ ma Souran ca Ndar beneen baat bi mu tontu mooy bi Merlin liiree rapport bi ba yegg wax ko tuuma yegg ba jeexal benn baat la ci teg nañu woo ñi ko wax ndax sëñ bi du tudd kenn fu mu nekkul te du wet te kuumaal nañ ko ne ko Kajoor wax na Bawol wax na Waalo wax na nangam mu ne nañu woo ñi ko wax nee na foofee nag la nekk ba jóge fa wa xarajtu minha sabihati yowm alxamis kon dafay mel ni suba alxames la génnewaat Ndar loolu la nettaliwaatal boppam jëm fan nag Ndakaar loolu la waxal boppam mu ne it ba ma ñëwee Dakar wa bittu fiha laylatul jumaa bi anfaxil azkar guddik ajjuma laa jëkk fanaan Dakar ci nag tudd yàlla yoo xam ne du dakk
ak indaale koor. waaw indaale kooram. nettali na ko ci biir nettali bi. wax ne bi anfaxil azkar ci tudd yàlla. ju dëgër laa ñëwee Ndakaaru wa bittu fiha laylatul jumaa bi anfaxil azkar waxar mu nekk foofee nag boo fa nekkee ca Ndakaaru. bi ma agsee ba ne ci fi ma war a dal nga xam ne bu doon néeg la bu muy war a fanaan fi mu war a nekk. nee na gouverneur bi dafa yónnee waxambaane wu ko woosi. nee na bi mu ñëwee fekk moom dafa agsi rek ne ak a neexoon ma am lu ma dogee sama koor. ngir dundal sunna. nee na waxambaane bi ñëw ne ko am néeg nga ne neex na noppaloo. nee na waaye néeg la boo xam ne koo namm ci moom ak dund wala nga namm ci moom jàpp doo ko ca tabb. mooy néeg boobu ñu ko tabbaloon ci Ndakaaru mu def fa ñaari guddeem yooyu. di alxames guddi alxames gi ak ajjuma. mu nekk kon le 19 le 20. bët set di la 21. mu door a génn pour dem. foofa it mu waxal fa boppam ne. tanzilu man minni lahul azkaaru. mahal lazi waqaxa fi Ndakaaru. waxtu wi mu taxawee di bëgg a julli. taxaw ci ay ñaw ko yu koy jam. ay tànkam di réexe it. nee na teewul la ma fàttaloo la ma dal ca Ndakaaru. nee na mooy alxuraanu karim ma doon jàng. ndax booba même li muy tiis. bu kàbbaree bëgg a julli ñi koy jam dana ko jéem a gêner. mënoon naa jàng saar yu gàtt. waaye nee na teewul baqara alhamdulilah la jàng. moo tax mu ne alxuraan. moo ma dimbale ca la ma doon gaar foofee ca béréb boobee ca Ndakaaru. tar googu loolu tar nag ak diis gim diis moo tax mu ne moo ko fàttalikoo. ñëw rek ak sama coona ñu ne ma kaay fii ma ñëw dal ci fitna ak i tuuma. bu ma ko fàttalikoo duutuma bëggati lu mooy nag takk xare nag. jóg jàmmaar la tubaab bi waaye nag yonent bee ma tere. moo tax mu ne ida zakartu saalikal mabita mooy fanaan moomee. wa saalikal amira góornóor ba ma joxe ndigal le. tarat ilal jihaadi bil armaaxi nafsi wala ki zabbaanil ma saa yu ma xalaatee rek xataa yu néeg ba. ak coona ya xalaat ki joxe ndigal ba nu yóbbu ma fa du ma bëgg lu mooy jël ay gànnaay. jàmmaar la tubaab yi wala ki zabbaanil ma waaye yonent bi moo ne ma bàyyil. bul jàmmaar la ñoom. yaari guddi yoo xam ne lekkul naanu lu ma ci leeri boromam. mu xëyee fa nag dib gaaw kon xanaa waroon naa am leneen lu xew. mu ne waaye déedéet mu génne fa nag wa xarajtu minha ila safinatil bahr allati kafaani biha al-kaafi moom it sawi daam ba mu génnee rek dañ ne ko nag ila Gabon jëmee ko ci tukki bi nee na fan laa ko jëmee nag Gabon goo nga xam ne lu siiw la ci bonuk ñoñam te yàlla ak soppe yàlla yi kon dëkk bu dëgër lañ ko doon yóbbu boo xam ne lañ ci jublu mooy lor ko ba tey na nga bàyyi xel ne Pape Sidi waxee su ko ne ko moom ci boppam ñi ngi lay yóbbu Gabon xamul fu mu jëm atte nañ ko procès bi amul benn yoon wuñ ca tëral la leen neex rek dañ ca doxal ba ca topp ndax tooñ nañ ma la wax baatu tooñ nañ ma zalamani man axrajuni min duyur bi xayri xaq ni maal xuyur tooñ nañ ma ñama tooñ ñama génne sama kër yi ci lu amul benn àq kon dañ ko tooñ kon mënoon nañ ko wax it fa ngay jëm ni mu ko nettalee ci téere bi da ko nettali ba noppi door a dëppaat nettali nag béréb bu nekk nag la ca xew ca lam ca am mu ne nag tubaab bon na ba ma fa jógee nag ba muy dem xam nga lim nettali ci téere bi nee na ci gaal gu ndaw lañ ko dugal waaye sëñ Tuubaa moo dëgër tàggatoo bi mu tàggatoo Cheikh Ibrahima Fall ba tey li mu ci wax Cheikh Ibrahima Diop Adagani andi ko mooy déew ma lu may di wuti lool mënta yéwén lu dul tukki bi daa am ana lam azhab ila li xidmatin xumtu biha wa silaahuha fii hasa safar faqat ci moom lañ gisee it say noon di la yóbbu ngay tàggatoog sa ñoñ néewoo leen ñaanal leen ma te def ñaan def leen di dog waaye tàllal leen ma ñaanal leen dénk naa leen yàlla te di leen dalal ba noppi assuré nag te sëñ Mourou Bëggey wax na ko te moo ko wax dellu leen ca kër ya te dellu ca la ma leen digaloon tukki bii doo leen ci dégg mukk siggil digale sab sëriñ barke sëriñ Bamba ba noppi jël engagement yi boppam wax ne wala su arju sadiqan walam axaf udwa fa simaami bi yadillah ragaluma benn noon ci ñii ma jëm yaakaaruma soppe baay bokk yu ma wéttali yàlla laa jox sama nos wala su arju sadiqan walam axaf udwa wa simaami bi yadillah yaakaaruma ku ma wéttali yaakaaruma ko ànd ak man yaakaaruma mbokk
yaakaaruma taalibe yaakaaruma kenn wala axafa duwaa yi te ragaluma benn noonu wa zima bi yadillah yàlla moo yor sama nos man Ahmadou Bam Sëriñ Tuuba kon loolu ak dëgër la ci sëriñ bi nee na ñu tabbal ko ci gaal gu ndaw gi ñu dugal sëñ bi moo yóbbu sëñ bi ci bato bu mag bi ba mu ñëwee ba tàbbi ci bato bi nee na néeg bi ñu ko dugaloon néeg bu neexoon a dal loola bu neex a nekk waaye dañoo tàmbali woon mel ni ku koy sobote ak di ko jubloo reetaan ak kii ba noppi génn ko ca néeg boobee yëmu ci yóbbu ko ci beneen néeg boo xam ne nee na bu wuute la ak ba mu nekkoon ndax tàmbali woon naa sant ak ba mu tàbbee ci néeg bi dañeen li mu ci ko wax mooy fii ak a neex a liggéeyale sama sang ba mooy tàmbali dajale daaje xalima yi tàmbalee tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bato Bernambuk fa mu nekk ba mu tàbbee ca bato bi it waxal boppam ne maa ngi dem waaye dox bii may dox jaamub yàlla laa boo doon laa ci doon buy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam masiri kaw ni abduhu xaadiman nabi wa amlul baraya lillahi yasiru mu waxal boppam it ne bi mu tàbbee ci gaal gi kon ak seenu coxor ak seeni melokaan mu wittali ko yàlla te doyloo ko te ragalul kenn ku dul boromam subhanahu wa taala waaye nag ma ngay nettalil boppam ne kon ma nga jëm fan nag ca Gabon ni mu ko nettalee ci téere bi rek nga xam ne laa koy waxee mu ne maa ngi ñëw ca dëkk boo xam ne ñu wowi xol lañ ndax yoon wi bi mu tàbbee ci gaal gi ci la julli géej gi amee nga xam diggante Ndakaaru ak Conakry la julli ci géej gi waaye jëmmi Conakry nag moom la dégg turu Gabon waaw Conakry waaw Conakry moo am ku ñëw na ko ndake da ngay dem Gabon dañ lay yóbbu Gabon dañ ko informé de fa la yégée ne kon Gabon la jëm waaye gis nga Conakry googu ñu ko waxee ne ca nga jëm Gabon dégg ba mu cay wax lu ma bara anillahu la daa Conakry min kulli jalibin ilal manakiri foofee la nee na la nit ñëw fekk ma ca Gabon na ma dénk bu ma yóbbuloo jëm ko sama borom tam dénk ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah xamal ko ne fa kullu si tawajjuhin li gayri man lahul umuru wal baraya fi saman fa laysa sa tawajjuhin li faida wa nafsuhu li babi naari qaida xoolal dëgër gi Sëñ Tuubaa dëgër ak ànd gi mu ànd ak nasaraan yi teewul bi ko kii ñëwee ne ko dénk ma te moom mi ngi ci biir bato bi la ne ko lu waay dëgmal te du yàlla dëgmal nga sawara te boo dëpp danga ca tabbi ku dëgmal yàlla te jaarewoo ko ci rasulullahi sooy nga perte nga xam ne fu mu mën a jëm tawxiidam la yóbbaale fu mu mën a jëm ci tawxiidam la yóbbaale bi bato bi deqee di wéy kon nettali na ne am na ci koo xam ne da koo gisee rek tàmbali di ko mokke yow kat dañ la doon nangam ak nee na tàmbali nag di indi sabotage yu doy waat jëmee ko sëñ bi sëñ bi nee na amul ku ma fay tontu kenn ku may waxal dara waaye yàlla buggul ku ma ree nee na yàlla dafa maa fegal reetaani way ngëññantu yi ñuy reetaane musta si yii ne yàlla dama ko fegal lan moo ko ca aar nee na jëmmi machine gaal gi moo jékki-jékki indi bruit di riir mu am doole nee na waa ji ne naa dem toog ba machine bi dal ma door a ñëw continuer nee na salaaw dalut bañ agsi Gabon bañ agsi Garam Basam moom mu door a wàcc te xam nga le 3 octobre la sëriñ bi ñëw Garam Basam te def na fa la bala 23 mi ngi sëñ baa ngi Garam Basam waaye andi na asaba an ni la fii Garam Basa xablu mubarisin wa an nii xal basa waaye ba mu jëmee Gabon it di ko nettali boppam mu waxal boppam ne ca maa yomba la wax andi na la ko boppam wa makastu fiha 5 sinin wana fii tilkal mudda mutagarribun mujahidun nafsi juróomi at laa fa def kon tudd waxula Libreville gi mu yàggul juróom benn weer juróom ñaari weer ak séegul ci lembar na gi gën a tar ci moom ci nettali waaye mooy yomb mooy fi mu gën a yàgg ndax juróomi at la fa def wa makastu la wax fiha 5 sinin wana fii tilkal mudda mutagarribun ma nekk ku tumuranke nag mujahidun nafsi dama faa tumuranke ndax ci béréb bi nga ko teg béréb bu doye dal la ñu bàyyi ko fa mu ne ma sax fa nag di fa déyaale ak yàlla sama borom bi makaati bi lam yajus wala yajus ibrasuha la may nekk sama yomba déyaale na fa ak yàlla sama borom loo xam ne yellul te du yell ma di ko feeñal
li kawniha asraran ilahiya laa yazaalu ladayhi taala wala laa nee na sa ay bóot la yu dox sama digganteeg yàlla yoo xam ne du dañ ma denc ko côté ko sama digganteeg sama borom waaye nag du lu génn loo xam ne yow na kenn nekk nee na foofee laa taalife ñaari muqaddima yi ba tey benn bi di wesar benn bi nekk boo xam ne dama ko nazmu mooy dama ko way nee na it foofee it fanama sama borom ci julli googee la ma digale nga xam ne ci xasida goog ba ma noppee la ma yàlla digale bil kazmi ci wannu mer muñ nga xam ne suñu borom da ko digal na ko na nga muñ lu mën a xew rek wannal mer kon xam na ne am na lu xew te am na lu metti luy ñëw mu ne ko waaye nag na nga muñ mu ne foofee laa déyee rek sama borom ci muharram di njëlbeenu tamxarit ba ci jeexintalu tabaski wa déyaale goo xam ne tàggale na ma aw lay la ci képp kuy weddi takk sikki sàkk foofee it fa la ma leere fa laa xamee dëgg-dëgg innama amruhu isa arada shay'an yaqulu kun fayakun fa laa ko xamee bu yàlla na mee dara wax ne dana am mu ne foofee lañ ma taxawale nag ca tefes ga géejug maa yomba gi géej la woon gu tar goo xam ne vague yi day dóor muy yëngu rek waxtu wu ne ba tey mu waxal boppam ne foofee nag fa laa taxawee mu wóor ma ne xoola ñaari baat yi mu jëfandikoo wa xaftu murtajiyan wa firtijaal ma ashraktu wa ma naafaqtu ma taxaw rek laxas taxaw rek irtijaal nee na naafiquma te weddiwuma yàlla jàmmaarloo géej gi kenn nekkul fi sëñ bi géej gi di jàmmaaru sëñ bi ñëw kan lay waxal waxul ak nit de géej gi lay wax lishhad bi kaw ni abda man yaxfir danba wa kaw ni xadimal Mustafa baxru maa yomba yow géej gi seereel ne man maay jaamu yàlla bi far bakkaar yi maay xaadimul Mustafa yow géejug maa yomba lishhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw ni xadimal Mustafa baxru maa yomba yow géej gi seereel loolu wachet na nga seeree ne yow géej gi bi anni laa udaahil mushrika qalilan habiban lilladi karramal janba du yàgg ba ma négocier mukk akub nasaraan du ma dellu ginnaaw du ma teggi sama tànk ci fi ma jàpp du ma nooy mukk seen kanam man maay xaritu bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa inni qalilun lil muqaffa habibahu alayhi salaama kafaani dabil kadba daal di koy seeral di wéyal ba yàgg nag mu ne ko ayaa baxar waxit laa tusallis fa rabbuna taala an dasi akrim bihi rabba yow géej gi dalal kennalal yàlla kenn du ko ñetteel na nga dal fa kun satirabin musbilan min maqafatin min allahi wachet anni abduhu zabba booy duusu baa ngay jallaañoo na nga ko defee ngir ragal yàlla bul ko defee rek ngir bari ndox wala bari doole wala bari vagg déedéet sa yëngu beeg sa dal gi na yàlla tax te nag ma seeral yow géej gi ne man maay jaamu yàlla ba géej gi la xaadimu rasul doon waxal allah shukuri wa ridwani li rabbi wa lin nabi ala ismati min kaydi daaxin bi kabba maa ngi sant yàlla di sant yonent bi ci aar gi ma aar ci pexe noonu yi jëm soon ci man madihuka yaa xayral baraya saadati yaqini bihi iblisa rabbi mata dabba tag yi ma lay tag yow yonent bi alayhi salatu wasalaam mooy li may aar moo ma fegalit pexey mboolem nasaraan yi mooy tagg gi ma lay tagg di la jóor yow rasulullah sallallahu alayhi wasallam tagg yi ma lay tagg yow yonent bi alayhi salatu wasallam moo ma fegal noonu yi moo ma fegalit iblis mi nga xam ne ab yàqkat la mu ne wa fi tilkal jasir arani rabbi uyuba nafsi kullaha foofee ca géej ga foofee ca béréb boobee ci île boobee la ma yàlla wone sama ayib yëpp man Ahmadou Bamba wa taharani minha ata surtout xaadiman li rasulillahi mu seetal ma wicc ci ayib ba ma weex tal mu nomee ma garaat bu du dakk mukk na ma yaay xaadimu rasul moo dem àndaar yi ñu koy natt naa ko yaay xaadimu rasul bax dama surtout abdan xaalisan lahu tabaraka wa taala ginnaaw ba ma nekkee jaamu yàlla bu yàlla nungu ne maa di jaamam bu dëggal rasulullah saxal ne may xadiimam foofee laa ko amee ci géej ga xataa jaadalii bi maa jaadalii mi maa la yunkul xayru shaqiyin matrudin ba yàlla jox ma fa loo xam ne ku dul ko texee di ku yàlla dàkku doo ko weddi doo ko sikk foofee laa ko amee ca géej ga an alxadrati almuqaddasa min zawi aliqtidaari wa takaburi walxasadi wa nufuus mutadannisa borom bakkar yu bon yi borom gàkk-gàkk yi borom taas yi borom tilim yi way woro yi ñoo koy weddi waaye ku am benn cër ci yàlla du weddi loolee ma am ca géej googee nga xam ne maa ngi fa doon liggéey sama borom mu ne foofee it
falaa taxaw nag di tudd yàlla di ko sabbaa man li taaba fii kawnil muqafa wasilati ila man kafa li kulla xaamin radilati faqad baana lii anna al muqafa muhammada alayhi salaama ahla fadilati bihi surtout abdallahi rabbi xadimahu alayhi salaama xaadi lihi jalilati ku sikk sakk ci ne sama waay ji njool makkaay waaje ku sikk sakk ku sikk sakk ne kookaay sama sëriñ man Ahmadou Bamba waaye leer na ma naññ ne rasulullahi sama wasila te leer na ma naññ ne maay jaamu yàlla buy liggéey rasulullahi fa man saahu kaw nii xadima nabi la daa ghiyaabi falam yahrif xafaaya jamilati képp koo xam ne tukki bi ak wéet gi tax na xamoo man doon gi ma doon jaamu yàlla buy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xamoo samay mbir ump na la waaye ko xam dara xam na ne maay Abdullahi wa xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne nag kon wa fi tilka saniina al xams allati surtout biha ka shams nee na ci juróomi ati géej googee falaa mu jëmel lépp jant tiim ñëpp na dang xusuma wax bi la duniyaati nee na moo la may yàlla ye làmboo naa ko bi jaa'ilil qaa'ili ci daraja yi ka wax ne innamal a'maalu binniyaati ca daraja yi rasulullahi laa dajale may yëpp ba làmboog mu man xaadim rasul mu ne foofee it taalif naa fa téere boo xam ne kenn mësuma taalif bu ko jiitu ci ak nungu ak barke ngeen ci bëbb yàlla yi borom bi subhaanahu wa taala ca la ma yàlla fegale mboolem way weddi yu góor yi ak way weddi yu jigéen yi sëriñ bi nee na yi foofee nag ca la ma ci yàlla ndàmmeele yemu ca mu booleel ma ca jihaadul mujahidina al mudawaxiina li ahdail taada al jahidin wa jamatu fiha dikra dakirina al mufrihina lil munkirina wal kafirina waxat jamatu fii aydan fii shukru jami shakirina al mardiyina innamal yajzi shakirina way jihaad ya ca laa dajale seen jihaadul mujahidin ya jihaad ci yoonu yàlla lañ ca am ca laa ko amee way sant ya ñuy tudd yàlla borom bi fu ñu toll ak way cant ya ma dajale lépp am ko ca waaye yëmuma ca ma am ca nag ci loo xam ne ci xeeti maye ki xéewal loo xam ne du ma ko wax fenn du ma ko yëgal ci kenn mu ne kon mu wéy nag maa yomb nag doon béréb boo xam ne ci la nettali boppam nee na am na ca bis dama bëgg jàkk sëñ Touba jenn jàkka ju yegg muy jumaay njéeréem lu fekk Touba dóorum ngeer a fa nekkoon maa yomba sëñ Touba lu ñaw saatu la ci yoroon yorul jësi te ku ne xam na maa yomba ni àll bi mel moo dugal boppam ci biir daggal boppam ay bant ñeenti bant ñëw sampal ko boppam xiblaal ko sant yàlla féex lool naam naa jàkk tubaab bi nag loolu mu ñëw buddi banti sëñ bi sànni ko ne ko fii moom jàkk xewu ci keroog la taxaw taalif raditu anil mawla taala la si rabba fuaadi wa aghnani akrim bihi rabba na ko yàlla gërëm naa la lool waaye béréb bii nag ma fi génne bi nga xam ne seen ñooñ dañoo lëndëm te dañoo mën a tooñ ba muy agsi ci masjidi rahba nee na la ko yàlla signeel woon ko lu wóor na ko may naa la ñaari jumaa ci réew ma muy jot njëréem ak jumaay Tuuba loolu andi it saaxali xëy la fii maa yomba maa saa aqal bii wax lal jan ba lépp lu ma naqari woon ca maa yomba yàlla far na ko bi soorali jumaay njëréem yi jollee te nee na bàkku wi dana kañ la koy def bu soorali jumaay Tuuba yi noppee woon kon sëriñ bi foofee it fa la kooram yu yéemee muy maa yomba koor da ko fa jëkk fekk maa yomba mu sintu weeru koor gi gis ko suñ boroom jox ko ndigalul umal loolu nga seen weeru koor gi ndax da nga bàyyi xel ne weer yi yàllaa ko doon xamal weer yi ndax calendrier bi ñoom weeru tubaab la ñuy doxal te loolu day jaxasoo kon suñ boroom a koy leeral nga xam ne weeru teru bu weeru koor gi dee teru suñ boroom da koy xamal ne ko weeru wi ngay séntu tey weeru koor moo tax mi xadi sahala sahru ramadan weeru koor teru na kon war naa xëy jot na ordre mu ne amul ndogu amul xëdd suñ borom na ko mbir a ngi noonu daal wa maa yulaqaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaha illa du azim asim fa nga jëm di ko wuti ku mënta muñ te amul muur du ci jot lan mooy solution bi mais suñ borom na ko garab yii la wër ci Gabon waaw da ngay xool garab bu ci lewet yetti xob lañ la ci may moom ngay dagg su jël ko mu ci ndox mi yàbbi garambaay gi nag maanaam garambaay gi du jàll saw mu lu wisaan la sëñ Tuubaa di def bu wooree ba ngoon ak tàngoor wi ak coono bi mu doxantu ba ak si ci garab gi dagg yetti xob su jël ko mu ci ndox mi yàbbi ko wéyalaat kooram
bu xëdd jotee mu def noonu téewul di dala tatagal weer wi nag yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la silta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi xira taati wa sadadi yow weer wi ñëwal dalal ubbi naa kër yi ubbi bunt yi yaatu na maa ngi lay dalal weeru tedd ngi nii wu màgg ngi ne woo xam ne mosul dañ mukk di gan gu yaatu lañ lay berndeele nag mooy topp yàlla ak jub weeru tedd fa yàlla ak way ragal yàlla ya ak weeroom xam-xam ya yaay weer wu nu andil laylatul xadr nag ma seereel bu yomal xiyaamee bu nu dajee ca kanam suñ borom yow weer wi bisum njàqaree ak tiitaange yaay sama xarit bu wooree ba ngoon xobi garab foofee la wooree ba koor ga jeex mu wari julli korite jot mu nettali waatal ko boppam ne dem ci boulevard bu yaatu di dundal sunna xool penku saw di xaar kuy ñëw te xam na ne kenn du ñëw moom képp te koor gi ko mujj Tuubaa mag ñi dañuy dëlëf yi di xëccoo der bi mu leen bàyyee leen ma sama der bi ndax bis dana ñëw ma tàllal ko foofu kenn ci yéen du fa ne kooram googee ba mu waree keroog nee na bi muy julli bu kabaree ay njege maara ñëw taxaw ci wetam ay xale yu jigéen dañ koy reetaan ba daanu ci suuf buy jàng alxuraan ñuy reetaan ba daanu ci suuf nee na ba mu jullee ba noppi nag na yàlla woor naa ni nga ma ko digale julli naa ni nga ma ko digale aw ma muurum koor te bu ma ko amoon nit aw ma ku ma ko jox te xoolal ni muy rafetale topp gi muy topp boroomam ak ni mu koy matale looloo taxit muy wéyal ba wax ne foofee laa tàggoog tubaab yi nag baatinan ma kaw ni maahum zahiran bi jasadi bainan anhu bi qalbi qaatinan ma tàggoog ñoom ci baatin ànd ak ñoom ci sayir faraliñ ci sama xol ñu sori ca paw ne ma taxaw di wax nag ca la may wax dara du ci ay nar ni ma ko waxee noonu la wére te loolu la am mu ne matxu rasulillahi qaadali salaax kama kafaani kula shaqsin si talaax xawaytu bi imtidaaxihi salaatu man qaddamahu alayhi sabqan bi aman man shakka fi dalika fal yujarribi wa man yujarribi aw bi taqarrubi loolu ma ko wax boppam ku sikki sàkka lii nee na seetal rek waaye ku jóg ngir seet nee na lu gàtt da nga taxaw man amma nii bi suu'i ba abi darar dunya wa uxra laa yufaariqu charal ku yor say lor ak say ñaawteef jëmee ma ko nee na adduna ak alaaxira la duutoo tàggoo ko coonam matxi lahu fi lbaxri rabba kulli wa sarmadan jaxaara kusli xulli tagg yi ma ko doon tagg ci géej gi tagg na sama lépp defar ko ba mat sëkk man Sëriñ Tuubaa kon foofee nee na fa laa jaayee mboolem yu dagan yi kenn terewu ko pom kenn terewu ko mango kenn terewu ko orange kenn terewu ko banaana mu jaay ko kenn terewu ko jën mu jaay ko wu mag ak wu ndaw ñaar la ca jël muy sukkaru peñ soosu mu di ko jëfandikoo sukkaru tubaab si ak café am na bis boo xam ne nee na dafa buun na ma ndawal amul lu mu jëfandikoo nga xam ne petit genre la wut mus jën ne bi noppee raxasoo saabu raxasoo suuf ne waat cës xalima gi sëpp bëgg a bind kaddu gi del ci kaw moo gën a dis asamaan lan la ko wax am na ci luy lor yonent yi nee na keroog laa jaay jënu mag ak jënu ndaw nu ngootu koo jëfandikoo tooba dafa toog dend ak moom nu ngootu koo jëfandikoo te xet gi da koy lor waaw te du ko laal mu ne duutuma ko jëfandikoo bàyyi ko moom jënu mag ak jënu ndaw yónnee nañ ko muuraake ci géej boo demee ci maam Serigne noonu mu ko indiwaatee ci téere boobu te sëñ bi nettali ko ba mu ko jëfandikoo nee na mu taq ci gémmiñ gi mu galax di ko tàmbali tagg yonent bi rek kaddu gi dikkati boo bayyur yooyu du too gis rasulullah ne fa xasimtu fel xiin ala jaxliha min al bab yaxal ne ma dogg ci saase boole ko ci yi ma bëgg a jaay sama borom ma ne déet bu ci boole dugub nag waaye ma ne dama ko naroon boole ci li may jaay nee na mu wëy nag foofee ca doxalin woo mu doon dox diggante ma boromam diggante boobu mu nekkoon nee na ñu jëlee ma fa nag mu door a indiwaat étape bii mu waxal boppam andi ko ci fi ñu tuddee limbar na nee na ba ma génnee foofee te daje yi ma daje sama borom am ci yu dul jeex baa fa jógee nag
dañ maa yóbbu béréb boo xam ne daxaltu fii jasiratin bi taabin lam yakun asqalu minhu xayru xuruju nee na dugal nañ ma foo xam ne coono ba ma fa daj lu dul ruugu génn looloo ko gën a metti te loolu mbindam mii moo ko ci nekk daxaltu fii jasiratin bi taabin lam yakun asqalu minhu xayru xuruju yóbbu nañ ma ci île boo xam ne ci coono ya ma fa nekke woon lu ko gën a diis lu dul ruugu génn amul wa jalastu fiha muddata bi fadli liman yufari an habibihi wa yurihi wa makasu fiha salaasa sinin ila qalila mushaghilan bi xidmati rasulillahi alayhi salatu wasalaam ñetti at yu manqué kon mooy ñaari at ak nangam yooyee nee na ma sax fa di liggéeyal yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na ba yàlla may ma fa lépp lu ma doon sàkku te di ko bëgg nee na foofee nag fa la ma mbóotum falaa mujje waa réew ma ci boppam ma nekk fa koo xam ne mu bajjalan muxtarama mukarraman mujj ñëpp waggar ma ñëpp wet ma ñëpp fonk ma ñëpp bëgg ma loolu indi sax yàlla gaw a ngeeg wax yooyu nañ mu jëwal ca moom nee na foofee nag la ma leera nañ mbóotum wala yaj'al llaahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiila nee na fa la ma leere nañ innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaabin nee na fa la ma leere nee na foofee laa mujj nag ci déyaale gi ma doon déyaale yonent bi alayhi salaatu salaam ci liggéey bi déyaale gi ma doon déyaale sama borom ci liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam di koy bànneexu nag ci yëg gi may yëg loolu foofee la mu mbóotum nag asallaahu an yakufa ba'sa llaziina kafaru wala ashadu tankiila nee na foofee la ma leere kon lu mu ca doon delluwaayu alxuraan ba di dellu siwaat ci moom mbootum la ca yàlla déele ci ne mbir kat ku muñ te mën a muñ yàlla dana matale seenu fay nee na loolee noonu la ñëwee ci man loolu Serigne Pape mën nañ ñee taxawandi sunu mbokk yi dellu siwaat ba ci xaside yi ba ci kanam insha Allah